malaktu mawlidan nabi min asasin kitaabati wa qaadani fii hamsasi foo jaar ba moom gàmm ci sama xasida yi kitaabati kon gàmm bu doon lu ñuy moom la ma ne saa wax ni kii borom mooy Sëñ Tuubaa ndax moom rek mooy ki nga xamante ni contrat bi siñentu woon ak suñu borom ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara randuwu ci te lu ko waral mooy bëgg gi ndax ñaara ngi Sëñ Tuubaa bu dee suñu borom waxtaan gi mu waxtaan ak moom bëgg gi mu ko bëgg boo ko waral bu dee rasulullah sallallahu alayhi wasallam liggéey gi mu koy liggéeyal bëgg gi mu ko bëgg moo ko waral boo demee ci Ahmad ma ngay wax ni waxtaan gi may waxtaan ak suñu borom li ko waral mooy bëgg gi ma ko bëgg naa jeytu zal arsil azim bil hubbi mahduri nasim wala kaani bi asim wasaani nii xan husadi kon déyaale gi muy déyaale ak suñu borom nekkul ñi ci bëgg intérêt waaye bëgg gi rek da ko bëgg bu dee rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na lam yabqa bayniya wa bayna rabbi mukaddirun wa qaadani bi hubbi lam yabqa bayniya wa bayna al muntaqa salla alayhi llahu maani hurtiqa musuma si suñu borom benn contrat te loolee matalu ma ko musuma signé ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn contrat te loolee matalu ma ko pour wane Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg gi mu ko bëgg moo tax këram vide xusuuri xalaat wala ahlu anni tafaraqat bëgg gi mu ko bëgg moo tax ay njabootam tasaaroo moo tax ay njabootam sax lenn ci njaboot ga faatu lenn ci ñoom jëlee ci ay làmmiñ wu dotam waaye bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu génn ko réewam moo tax ñu boole ko gaynde moo tax ñu tëj ko kaso moo tax it ñu gas kam ba mu xóot dugal ko ci moo tax ñu takk ko jël ay fital di ko jëmale moom Sëñ Tuubaa lu tax loolu bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam képp moo ko waral te rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu soxlaa loolu gaa yi dañoo dellu ginnaaw moo tax bu demee ba neex moom Sëñ Tuubaa la ci bëgg gi mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam si Abdul Ahad Mbàkke nee na kenn laam-laam yi wut Sëñ Tuubaa nii gisul kenn ku ko gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax lu tax ngir moom lépp lu mu am da koo jël jox ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak taawam rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax naan léegi huwal Moustapha Cheikh Mahamadul Moustapha borom Taayif ak Bayda borom Nibuuji borom Daaru Nahim bàyyi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma kooku mooy Cheikh Mahamadul Moustapha nga xam ni ki mu ko duppee mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct waaye nga jël Sëriñ Fallu Mbàkke borom Ndindi borom def borom bu nee mu am bu nee du am jubóog suñu borom lool nga xamante ni lim def ci réew mi kenn xamul nu toll màggal Tuubaa gi moo ko woote Sëñ Tuubaa jël ko duppee ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye jël sëñ Basiiru bàyyi si Ahmadu Muntaxa Mbàkke borom jàmm ji borom dal gi borom dee ju neex ji borom sax leen dàkk ci xaside yi lu leen di gën ci sax day gën di neex ba àjjana damay faral di wax ni moom Sëñ Muntaxa mu neex mu naqari l'islam bu amaatee valeur fii ci réew mi ci ñaari at yu ñu nekk nan ko santé Cheikh Mahamadou Muntaxa loolu moom amul lu ñuy sikk sàkk ndax tubaab bi def nañ seeni pexe ba indil ñu fi loo xamante ni kenn xamul fu mu jóge ñu ne ñu faaw ngeen tëj jumaa yi faaw ngeen bàyyi ndaje yi Sëñ Muntaxa ndi li ngeen wax de mën nañ koo respecté waaye jumaa yi Sëñ Bàmba ji moo duñ ko tëj màggal Sëñ Bàmba gi moo du randu gàmb gi nga xamante ni Sëñ tu bu du woon ak Sëñ Tuubaa du ko def du randu ñaari at yëpp partout lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon def ci àdduna bi te jullit ñu du ko def dañ koo annulé ci ñaari at yi ba mu des lan jumaay Tuubaa màggal Tuubaa gàmmu gi te grâce nag ci Cheikh Mahamadou Muntaxa Mbacké moo tax l'islam bu amee ndam fii rek nan koo sante sëñ Basiiru rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax nee naa léegi Basiiru mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Mahamadul Amin Baara rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Abdul Ahad noonu sëñ Saaliw noonu nga koy toppee damaa jëlale sax doom yi waaye sët yi sax Sëñ Tuubaa rasulullah sallallahu alayhi wasallam Muntaxa Cheikh Mahamadul Muntaxa sëñ Mahamadul Basiir sëñ Cheikh Saaliw bi gis nga ko sëñ Moustapha sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñoom ñëpp da leen di jëlaat jox leen rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci doomu aadama ngay gis mu yor benn xol mbërum làmb dina ne ci xol bi footballeur musicien politicien xaalis ba soxna yi kër yi oto yi njaboot gi ak soxla yi bari yi waaye bu dee Sëñ Tuubaa nee na man yooyu yëpp dama koo dajale jox ko kenn muy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nee na ganimtu hubbal Mustafa wa aktafi bi saaka fal muxti kafaafan yaktafi Sëñ Tuubaa nee na yooyu yëpp xam ci gars yi dañ koo jël seen xol yooyu ku ci nekk sa xol nga am koo ci xajal
man sama xol kenn laa ci dugalul ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama koom-koom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la moo tax mu ni mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina waa lan moo ko far hubbil maxaani man bëgguma ay alal bëgguma kër bëggumay njaboot lépp ki ma bëgg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga Sëñ Tuubaa li tax bëggul yooyu yëpp loo ko mësaan a jox lu dul alxuraan te nga foofu la lay wax danaa la loolu teg ko ci suuf alxuraan ji mu koy jël warmaal alxuraan ji ak ndax lan dafa wàcc ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax lan nee naa léegi sama njëlbeen wax moom la suñu borom jox téere bi gën ci téere yi kitaabu foo ko jamil kutub bi waaye bi mu nekkee gànnaar bi mu nekkee ca Gabon tubaab bi dañu ko daan fay xaalis boobu ñu ko daan fay da ko daan sànni tubaab bi ba tubaab bi jigéen ñi dañ daan wër Sëñ Tuubaa fu mu nekk ngir xaalis boobu ñu koy mën di for moo tax mu naa yeddi li muxnin karimin naafin samadi ak madattu lillahi yeddi man sama borom kenn rek sama loxo kenn rek laa ko tànnal kenn rek laa ko tàllal muy suñu borom subhanahu wa taala moo tax ma ni hubbil maxaan yi man bëgguma li nga xam ne mooy alal ki ma bëgg kenn la muy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wal ahliina ak doom wala ak i ñoñ ak i famille sama famille bëgguma ci kenn Sëñ Sàmbay dégg naa ko ma ni Sëñ Tuubaa mës naa dajale ñoom maam si Anta ñoom Sëñ Mamour Jaara magi mag ñoom ñoo ñëpp laaj leen ni leen ndax bëgg ngeen ma ñoom ñu ne ko waaw bëgg na la di Mbàkke kenn du la bañ yow Sëñ Tuubaa ñi leen man bëgguma ci kenn mel ni ñoom dañoo jaaxal ne mun leen kenn laa bëgg muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma tax hubbil maxaani wal alina wal walada yii yëpp waroon naa leen bëgg waaye li ma leen waroon bëgg dama ko bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem ba mu yàgg nag mu ni ndam mi soxna Ruba si Sëriñ Tuubaa lan ma sa gisee bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu koy méngalee bëgg gi suñu borom bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Sëriñ Tuubaa lan ma sa gisee bëgg gi mu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu koy méngalee ak bëgg gi Seydina Abu Bakrin Sadiq bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak imam Malik xoolal Sëñ Tuubaa nee na dammi am na bayit bu mu wax ni dammi fidaun li daa i dammihi wa maradi fidaun li daa i jismihi suñu borom subhanahu wa taala keroog yéefari ñoom Abu Jahlin bin génnee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam makkatal mukarram rasulullahi sallallahu alayhi wasallam départ Makka dem ci kër nijaayam ndax ku sa kër bàyyi génne sa njaareem sa kër nijaay muy Taayif bi mu dee mbaag waa Taayif boole koog ay xaj ak i dof ak i xale ñu koy sànni xeer am ci kenn ci koo xamante ni dafa sànni xeer rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba deret ji tuur suñu borom yebal Jibril ni ko dareetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jooju boo xoolee ba mu laal suuf dinaa ko jëflante ak yow Jibril gaaw taawu deret ji tuurut Sëñ Tuubaa ni yow suñu borom maa ngi lay ñaan bëgg googee nga bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba bëggoo dareetam laal suuf maa ngi lay ñaan man mii dareetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu naree laal suuf na sama dareet laal suuf dammi fidaa un li daa i dammihi ne sama dareet jotoo naa ko dareetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa maradi fidaa un li daa i jismihi waaye tamit li nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu naree feebar na ko suñu borom roof ak wér te man Sëñ Tuubaa ma feebar kenn mës ta wax lii ku dul moom demaan ba mu yàgg Seydina Abu Bakr Sadiq keroog bi leen yéefari génnee Makkatal Mukarram ñoom ñaari ñu ànd di dem ba ca xuntuma ñu dugg fa ndeke fi ñu dugg dafa am jaan ju fi dëkk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gisul pax mi waaye Abu Bakr Sadiq moom mi ngi gis pax mi bi nga xamante ni Abu Bakr Sadiq gis ne xam na ni fii jaane fi nekk jaan ji commencé lox-lox yi Seydina Abu Bakr Sadiq jël tànk bi teg ko ci pax mi ngir lan ngir jaan ji bu génnee du mën a lor Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Seydina Abu Bakr Sadiq jël tànk bi teg ko ci pax mi jaan ji bi muy génn mbëkk tànk Abu Bakr Sadiq tànk Abu Bakr Sadiq randuwut mu mbëkk ko randuwut mu commencé di matt tànk bi di ko matt ba jaan ji daa mujjee faatu foofu wax nañ ci tooke joojee moo bokk na ci li nga xam te moo yóbbu Seydina Abu Bakr Sadiq ngir jaan ji nga xam te moo ko matt man ko laajee ni ko lan moo tax bàyyiwoo jaan ji génn te bu génnoo amaana mën na laa bañ a lor mu ni dara rus naa man Seydina Abu Bakr Sadiq bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam koo xam te ni rus naa dara di ko lor te man ma nekk fi Sëñ Tuubaa ni xaddi wiqaayatun li rijlil muttaba min sawkatin wa maa yudaayi haqaraba jël naa sama lex bi lal ko ci ak dëkk ci lengset ci pont ci jaasi ci jaan lu man di doon bu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam na lee loru naa loru man Seydina Imam Malik moom la Sëñ Tuubaa di wax bi malikin wa saafi wa abi hanifatin wa ahmad al mahmudi yallaahu daa toog ci rawdatu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di jàngale ba mu yàgg am jiitu ñëw di ko mat
jiit yi mat na ko wax nañu jul tolloog juróom-ñaar fukki yoon yënguwut waaye daal li tax ñu xam ni kii kat am na lu koy sonal dañoo jigi ji gis ko muy ñaq tooy xëpp kanam gi soppeeku ndekete yow jiite ko doon mat bi ñu ko laajee waaye ni ko yow lu tax yëgluwoo lii ñu mën a jëflante ak moom mu ni rus naa man imam Malik di nettali waxi rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara gaar ma may dagg loolee Sëñ Tuubaa ni damaa jëlle jaan damaa jëlle jiit waaye leng set wala aw dëkk wala pont bu dara na leer lor rasulullah sallallahu alayhi wasallam na ma lor ma xaddi wiqaayatun li rijlil muttabaa min sawkatin wa maa yudaayi xaqraba déggagun ko wax de déggagun ko wax loolu de déggagun kun mboole gaynde ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam de déggagun kun génne réew mi ngir bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam de déggagun ko sacrifice sa temps bépp jox ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu déggun ko fenn ku dul moom Sëñ Tuubaa képp moo tax mu ni ko yaaman kasaani yaaman saqaani yaaman amaani xanil xalaayi ci bëgg gi bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ni ko nag ubbil maqaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu xaddan qadiman lahu muskaana lii sanada dammi la ko wax wa ahli wa awlaadi fidaa lahu jotoo naa la ko muccal te ñun ñëpp ñu ànd lor loolu ak bëgg mën a yem koo xam ne dalaa bëgg yow ba nangul dara taas ci yow bëggul nga am mettit bëggul nga sa bopp di metti bëggul seytaan di metti mbëggeel foofu la mën a yem ku dul moom nag bëggee woon ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax lu tax Sëñ Tuubaa waxul rek yem ci de bu fekkoon daa wax rek te jëfut ñu naa kii daal day wax rek waaye da ko wax ba noppi bind ko jëfe ko keroog maam Seydou Ibrahima Fall bi mu ñëwee ji jébalu ci Sëñ Tuubaa maam Seydou ko damaa topp tànk suñu borom ci waxin suñu borom amul tànk ci waxin leeru suñu borom ba dugg ca biir kër gi bu ma ñëwoon àdduna fekkuma ko fi waaye gis naa ni bàmmeel bii kat mooy bàmmeel dinaa ko tërbiyo ba li may wut ci moom am ko Sëñ Tuubaa ne ko ah doo ma gën a gore de sama jëmm ci sama xarit ba sama soppe ba muy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam su ma ñëwoon jamono fekk ma fi benn jeexintal bu ma ko mën a royee bu ma mën a jaaree ci moom ba li ma bëgg ci moom ma am ko waaye xam naa ne asamaan sii ak bidiw yi doonu ko tiim dinaa ko tërbiyo ba li ma bëgg ci moom ma am ko dogu googu bëgg googu kan lan ma sa gis mu am ko ku dul Sëñ Tuubaa amul ci moom rek ngay gisee bëgg googu xeetu bëgg googu ci moom rek la desee moo tax mu ni ko yaaman kasaani nag yaaman soqaani yaaman amaani anil xadaay anta yow muraadi yow rek laa bëgg anta muraadi bu dee am na ku may bëgg mën Sëñ Tuubaa yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yow la ndax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam pour nga mën a am dara ci suñu borom faaw da ngay jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax moom bi mu nee bëreet moom Sëñ Tuubaa yàkkamti suñu borom mel ni dafa yàkkamti àgg ci suñu borom dañ ko waatul bu yóotu min abwaabiha mu ni ko yow kan mooy sa bunt mu ni ko rasulullahi moo tax Sëñ Tuubaa ni dallan yallaahu alallahi bila taxarrurin wa umri taxabala dallan yallaahu ala muhammadi wa xaadani muhammadin li samadi sama borom moo ma tegtal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ma dem ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rasulullahi jàppaat ci sama loxo yóbbu woon ma ci suñu borom daane ko kii day yaa ma boole woon ak moom liggéeyal la ma nag ba gërëm naa ko ndax radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu li ma yoroon lépp jox naa ko damaa bëgg léegi-léegi nga fayal ma ko suñu borom jël caabi ji nga xamante ni mboolem lu dul cër foofee la ko denc teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa xasaayinu rabbi futihat lii wa zaat li xayril azar dunya uxra ba saqu soxna rubba macha allah macha allah macha allah waxtaan bi day da lay yóbbu foofu